El Hadji Ahmed Aidara. bismillah wuré wa dem na këng waxe mag dañ nañ tàlli foog atte ba am l'observateur ne atte Khalifa Sall day jàppale ne nag benn fana ca des de la ilaha illallah waaye njabootu Khalifa Sall googee ñi ngi commencé dankaafu de di avertir maa la ko wax parce que ñoom na tey la ñu gën a taxaw de déterminé wu ngir jàkkaarloog ñi a jàppale tamit seenug doom te gis nga ca Grand Yoff ge ñoom daal fa ñu nekkoon la ñu nekk ba léegi ni le rek maanaam nee nañu Khalifa Sall deful dara il est innocent te xam le leenu ne gis nga Khalifa Sall mi waaw ma ne la Sénégalais pire la di doomu njàmbur Khalifa Sall du dem Qatar du dem France te duñ ko gàddayloo mukk ci këru adduna ci addina mukk Kumba Sall mi nga xam ne rek ko Khalifa Sall la day waaw nee na ñi daal am nañ lu ñu mis lool Macky Sall daal bëggul dara lu dul éliminer rek ab adversaire politique liquider Khalifa Sall kon la bëgg dee te jàppale ne nag ci élection présidentielle 2012 day waaw Khalifa Sall ci boppam kon dafa jàppale Macky Sall bay bëgg dee daal di sàkku nag ci waa Grand Yoff yëpp deuxième tour yi ne leen voté leen Macky parce que nag gis nga Grand Yoff kii ku ko bëgg a gagné ku ne di nga jaar ci Khalifa de loolu yàllaa ko def waaye Macky Sall tey amul dara lu mu def lu dul jël Khalifa Sall mi daal di koy denc ci kaso bi Yacine Dieng waaw ne Macky Sall daal xam naa ne fayul naar ba xoromam de fayul naar bi xoromam de déedéet waaye nag yàllaay buur te jàpp leen ne ñi nga xam ne ñoom ñoo def jëf ci ñaaw ji daal di sos tuuma yu rëy yii walaay danañ am gàcce goo xam ne day ba illaa yow mi diin du leen bàyyi Kumba Sall moom yemu ca ndaxte nee na gis nga Macky Sall waaw mën ta jëlee Khalifa Sall mi lée ci ëttu politique bi laa la wax bu dul dara nag Khalifa ko ca jiitu waaw Bamba Fall ci yéene kaay gi ne ñun de duñu bàyyi dara lu ñu mën danañu ko def ngir génnee Khalifa Sall kon ci jafe-jafe yi nga xam ne kon moom lay dund ni lée dana gis nga jàpp leen ne adduna bi yëpp léegi xam nañ ne coow li nekkatul coowal xaalis de déedéet parce que nag ba ay avocat wu Khalifa Sall yóbbee caution ba xaalis fi ne dañu koy fay daanaka ñaari milliards kon ci suñu koppar mais ñii dañoo bañ ne duñ laal xaalis ba te moo ni tey gis nañ fi exemple Mbaye Dione maire ngu ñaan coowal ndey xar liggéey mais ñooñu dañoo fay xaalis laa la wax ay kër kii suuf ak yooyu tuuma yi dama ne nekkul dëgg laa la wax fausse accusation la Khalifa Sall nag jàpp leen ni kon adversaire politique la dañu koo bëgg a liquider yaayu Khalifa Sall day maire Mada Dia waaw nee na maa ngi ñaan ci barke Salatul Fatiha Macky Sall mi la yàlla mujjee ci kaso bi waay yaay booy yaayu Khalifa Sall ne waaw Macky Sall yàlla na dugg kaso ci barke Salatul Fatiha la ilaha illallah la ilaha illallah laas ne en tout cas day luy jot nag jot na maa la ko wax de dernière ligne droite agence judiciaire de l'état day ngem bu na taxaw defante Khalifa waaw waaye Khalifa Sall tamit mook ay avocat day tey jii danañu réunion kon te kat sob rëbës box populi ne kuréel gi nga xam ne nag moo njaboote magistrat yi Sénégal di waa UMS waaw daal dinañuy woo nag atekat yi nga xam ne ñoom ñoo war a atte Khalifa Sall day ñu tëddee njaaxaanaay rek est-ce que mën naa ne ubbil enquête yéene kaay ne ñu justice bi nga xam ne day dañu koo jàpp di ko ruux bi laay nekkee du fi lu bees waaw ca jamonoy Senghor ba ci président Macky Sall laa la wax jaar ci Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade waaw am na fi ñoo xam ni kay politique a tax ñu sànk leen di Mamadou Dia bokk na ca Omar Blondin Diop bokk na ca Abdoulaye Wade bokk na ca Idrissa Seck bokk na ca yéene kaay gi ne ma ne des na sax ñeneen ak ñeneen laa la wax Amadou Tidiane Wane waaw ne nguuru politique moom kenn mënu ko bañal muy wut ay jumtukaay ngir sànk ay noonam ci wàllum politique adversaire ya maa la ko wax sur quotidien en tout cas Macky Sall day lam doon bañ dee ma nangu na ko tey mujj naa sëgg de maanaam fàllu waa joo xam ne day tëddee njaaxaanaay ci lu jëm na ci wàllum processus électoral ba maa la ko wax ambassadeur Seydou Nourou Ba waaw xamal na politiciens yi lu bariwul de nee na leen sénégalais yaa ngi ñuy xool te ñu ngi ñuy déglu tamit Le Soleil yéene kaay ne moom Seydou Nourou Ba day waaw démb kon lañ ko mujjee installé Ousmane Sonko day bañ ko installé assemblée nationale ak léegi waaw ma ngi fay tojee enquête yéene kaay ne dëgg la dama ne mooy révélation bi laa la wax 13e législature bi kenn gën te fës Ousmane Sonko de te jàpp leen ne amul benn poste boo xam ne nag maanaam cërale nañ ko ci assemblée nationale googee waaye dara en tout cas moo ciy gën di génn de ci télé ak rajo yi waaw ak journaux yi kay ma ne la même président groupe parlementaire yi day Ousmane Sonko leen gën a feeñ jiitu na leen sànni karawaas moom député Mamadou Lamine Diallo day la mu wax ca Vox Populi ma ne ëpp na rëy na parce que Mamadou Lamine Diallo bu tekki nee na gis nga aéroport international Blaise Diagne bi keroog bañ koy ubbi lu tolloog ñetti téeméeri millions lañ ca dépensé la ilaha illallah yaa jum wala maa jum la ilaha illallah 300 millions lañ dépensé laa lay wax ni ci inauguration ba la ilaha illallah Mamadou Lamine Diallo yemu ca ndaxte waa ji nee na xanaa xamoo leen ne Macky Sall ñàkkuloo na kon koom-koomuk Sénégal gii lu tolloog téeméeri milliards ci aéroport international Blaise Diagne la ilaha illallah te gis nga aéroport boobee waaw ma ne la waroon naa ubbi depuis 2013 gën a sori bu ñu sukkandikoo ci Maïmouna Ndoye Seck le témoin yéene kaay ne gis nga pôle urbain bu jam ñaajo googee waaw musiba mbaa bakumba boo xam ni kon moom moo am ca defarum tali ya ak réseau divers ya nag yow a marché boo xam ni kon dañu koo jébbal Ecotra Tober nga xam ne lañ ko jox moo gën a seer fuuf njolle ñaar fukki milliards ak juróom ñaar entreprise chinoise ba te teewul ba léegi ni la liggéey pareegul tey plan Sénégal émergent le quotidien yéene kaay ne plan Sénégal émergent googee waaw ña nga xam ne ñoom ñoo ca bokk te nekkuñ ci nguur gi day waaw jàpp nañ ne émergent gul de yokkute daal gisaguñ ko la ñu gis
day libération yéene kaay nee na doomu Sénégal bi nga xam ne ko nanu koo ci attentat ba amoon ca Turquie ca nouvelle an ba waaw te Traoré la muy dund day maar day taali ndekete ndaw sa day bañ koy tëj ca kaso ba mi ngi ëmboon ñaari weer la ilaha illallah ca kaso ba la wasine te bàyyi doom ja day ndekete mooy principal auteur ba attentat ba konu bàyyi doom jaa koy Le Soleil yéene kaay ne Macky Sall day ca Japon waaw wax na doomu Sénégal yi nekk ca Japon ko ne leen bu leen tiit pour ñibbisi bu leen ragal ñibbisi ñibbisi góor gi Sidé day boo sàgg dee dootul ñibbisi équipe nationale ubbil enquête yéene kaay journal bi nañu góor gi Sidé day ma ngay sàkku nag ñu fay ko xaalisam mu waay ministère des sports toll na ci fanweeri ak juróom-ñett ci ay millions L'Observateur ne góor gi Sidé waaw xaalisam la jël fay prime ya ak président Sarsi ak yooyee kilifa yi war koo fay ba biig ba démb moo taxit mere na confédération basket bi bay bëgg a dee góor gi Sidé ne waaf bii ñu def dellu ginnaaw gi régional lool la ma ca doon dugalee sama xaalis te dara na taxul loolu ma def ko lu dul bañ rek sama réew deram yàqu fanweeri millions ak juróom-ñett yu tëgës lëf la 38 millions 175 mille 920 estoru Sénégal a ngoog de estoru Sénégal rek ñàkkum ngor balaa ñu laa toroxal biir nga def ci sa koppar bay bëgg a dee moo tax mën naa la tëjal